salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yaa Ahmad am na laaj bu am solo bu ma la indil tey laaj bi lan la mooy yàlla fan la nekk. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yaa Aba Jamil yow nag laaj yu jaxasoo rek nga may indil yàlla fan la nekk. Man loolu dégg naa ci ay wax de am na ñuy wax naan yàlla mi ngi fépp am na tam ñoo xamante dañ naan yàlla mi ngi ci kaw asamaan mais nag vraiment xaw ma fan la nekk na moom. loolu siiw na nag de am na ñoo xamante ni dañuy wax comme ni nga ko waxee ne yàlla mi ngi ci kaw am ñoo xamante ne dañ naan yàlla mi ngi fépp waaye li ci gën a wér te yàlla wax ko mooy yàlla ma ngi ca kaw asamaan ca juróom-ñaari la asamaan ca aras foofu la nekk moo tax mu ne arrahmaanu alal arsi stawa kon leer na. yaa Aba Jamil man am na sax daa mel ni benn aaya alxuraan boo xamante ni dama ko ci faral di dégg damay bañ a jaxase aaya bi waaye daal dañ naan fépp foo mënti nekk jëmm yàlla mi ngi foofu noonu ñoom loolu la ñuy wax looloo tax ñu naan kon yàlla mi ngi fépp léegi leeralal ma rek yow jàng nga. yaa Ahmad aaya boobu kenn du ko firee noonu fépp foo mënti nekk rek yàlla ma nga fa déedéet firin boobu jubul. xam nga ban firin moo jub mooy yàlla ma nga ca kaw aras waaye nag dafa ànd ak ñun ci xam-xamam kon da nga bëgg a wax ne duus sax yàlla mi ngi foofu noonu loolu subhanallah loolu kenn waru koo wax. yàlla du nekk foo xamante ni fu laabu la waaye nag xam-xamam peeg na fépp. macha allah yaa Aba Jamil yow li nga wax dafa leer te da ngaa indi sax ay alquran te yàlla lu mu wax dëgg la kon yàlla nee na moom ma ngi ca kaw aras kon de léegi man loolu laa gëm te li nga wax dafa dëppoog sama xel ndax yàlla moom du nekk ci ay duus yàlla lu muy doyee nekk ci ay duus yàlla kay ca kaw aras rek la war a mën a nekk waaye nag kon xam-xamam mi ngeeg ñun ak fépp fu ñu mënti nekk. baarakallahu fiikum. waaw yaa Ahmad gis nga ko texte bu wér day ànd ak xel mu wér waaye nag xel mu wérul rek moom mooy weddi texte bu wér. diine kenn du ko nattee ci xel waaye nag dinañ sukkandiku ci xel mu wér pour dégg suñu diine